légui tabul nga yo ah soxna ci gis nga dé tuba bi ñu ñi jaay lepp ñu ñi jaay geejji ñu ñi jaay yeen ak sax netetu à l'heure du bilan rien nada rien à se mettre sous la dent 7 ans ñu pète suñu tante bi banditisme d'état sans précédent même truand même fainéant même incompétent même vieillard dans le vent ñaata bubu goloño transhumé ñaata patron de presse acheté ñaata juge sans dignité ñaata bavure policière ñaata litige foncier ñaata ministre yu tchouné ñaata scandale ñaata ñoo am couverture médicale ngay sarxé ay bourse sociale rien que ton parti faté la patrie pétrole sarak contrat say goro marché public touba bi sénégalais yi kolo kolo même chayi même chayi amuñu vergogne si mé sen tiéré suñu rongogne joxñu suñu carte da nga télé xam nga né dañ la fi jëlé justice bi légui da fa nax say li do fi nak lepp da fa jaay ni andak mom ñoo ngi da say dañu dëgg ma ki moy say say lepp lum la dik lu dul yobul la dik xamal ni gëna dik waji mom matul dik di fekk rek ne dik kon kon di lem nga nit askan bi de wakrif nga japp do relief jam de fi gëj et tu jan yi nga gëj election yi di lëj opposant yi nga gëj jour go saga ñu mag naan dëkk be pa ndaw ñi waliyaan justice bi legi da fa nax say li do fi nag bi lepp daf ko jaay ñi ànd ak moom ñoo ngi da say Fim nañu palof rew mi dotuñ dof say charta ko ñu xof da nga ñu mujja sof lu wax rek waxet jay na suñu xet lebe suñu tet baye ñu fi ay det ndang ma nga l'hôpital ñak plateau médical walu fateli la fal sa pop regarder fal référendum te sa loi bëgg nangu suñu droit joxo ndaw ñi ay emploi payer ce diplôme en bois tuy sa poche ay milliards Gornama de Kona Taf sabo ay vieya Bes rebes ak milyar Ak milyar Justice bile ki ta fa nak say Li do fi nak bile pou daf ko jay Ni andek mom nyon gin da say Sai.